yegsi leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngir abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj. ànd leen nelaw jafe-jafe ngóora nga xam ne dañoo yëgatu seen bopp wala li ñu yëg dafa néew wa ilaa dañuy gaaw a yëg seen bopp wala seen sakara muutut a taxaw ndax loolu lépp ci dara ji lay aju. lem bi ñu doon jàngale da ngay wut liitaru lem maanaam lem pur bu raxul dara nga wut reeni senjeñ wala xas mi loo ci am ñaari takk moom ngay wut. soo ko wutee nga def ko ci ñaari liitari ndox moom senjeñ moomu nga togg ko di ko togg ba mu des benn liitar nga teggi ko xent ko ba mu set mu des ndoxum kese mi nga sottiwaat ndox mi ci cin li jël liitaru lem bi sotti ci tegaat ko ci taal bi bu dee taal nga wàññi ko bu dee gaas nga wàññi ko. togg matt nag moo gën moom loolu dama fàttali ko togg gaas ak courant yëpp baax na de mais togg matt ko gën ndax tàngoor yi ñoo bokkut. gaas dafa sens matt nag dafa naturel seeni togg bokkun ba ci courant dafa wow toggam dafa wow maanaam toggub soyam lay togg ñu xam soyam yooyu tamit bokkun. yaram nag togg bi gën ci moom mooy togg matt cin ak matt boobu moo gën ci togg yaram. ñi defar wàllu yooyu yëpp sax xam nañ ne ci seen catalogue yi dañ ko ci bindaale. waaw xeeti togg courant yi baax na xeeti togg gaas yi baax na mais togg cin ci matt moo gën ci nit yooyu baax ndax jamono ko ne yam bàgg fa waaye taxul nag mu gën ci wér-gu-yaram moom. waaw mi mel ni ki lakk ci matt ak ki lakk ci courant ak ki lakk benn bokk ci morom ji yëpp a metti nag. léegi bu ci sottee liitaru lem bi lu mu ko mën a toggee na ko wàññi su ko wàññee di ko togg muy bax di bax ba des liitaru lem bi nga xam ne ndox mi sedd na wicc nga teg ko ndànk bu seddee nga def ko ci butéel di ko jël digg kaas 8 saa boo lekkee nga jël digg kaas 8 suba ngoon wala suba bëccëg ngoon kii faj am jafe-jafe ngóor ak bu mu ci mën a doon ki am jafe-jafe nelaw wala ki sonn wala xeet yu mel noonu loolu mooy yi ñu bëggoon a jàngal ci composé yi. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabina muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. naa ngi leen di nuyu di leen siyaara di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadimi rasul Cheikh Ahmadou Bamba. desuwaat ak yéen tey ci wàllu varicocèle waxtaan nañ ci ay yoon bind ci ay yoon waaye dañ koy laaj lu bari te garab yi koy saafara xaw a bari. tey nag ñu bëgg leen a waxtaan ak yéen ci liy faj varicocèle incha allahu taala ndax mënoo ko yónnee message nga tontu ko ci messenger bi ci whatsapp bi appel normal loolu day bari waaye suñ ko defee vidéo ku ko jot te faju ci mën ko jottali keneen ku ko jot jottali ko ku ko déggut. ki bëgg a faj varicocèle am na ñeenti mbir yu mën a jëfandikoo te yëpp mën nañoo ànd. bi ci jiitu mooy day wut ndoxum koko mu ko wóor na lii ndoxum koko la maanaam day jënd juróomi koko yu mag bu ko tojee dana am liitar ndax mën ngaa jënd ndox fekk raxa nañ ko soo jëndee juróomi koko toj ko dañ ci am lu toll ci liitar wala lu ko ëpp nga dem wut reeni déemu bukki nga jël ci benn reen xoos ko mu set tàbbal ko ci liitar boobu di ko naan kaas 8 suba kaas 8 ngoon. moom nag neexu te day forox foo ko mën a denc fuy sedd ak fu seddu te ci am day forox bu xasee fanaan rek day forox waaye noonu la mel
soo koy naan léeg-léeg tamit dana xaw a mel lu tàngal sa yaram muy góor muy jigéen, dana mel lu tàngal sa yaram wala lu mel ni saaru xeet suburaay noonu lay def, waaye da nga koy continuer kaas 8 suba kaas 8 ngoon. su litre boobu jeexee nga jëlaat beneen litre defaat ci même sauce même ren dem bukki bi ba muy juróom-ñaari litre. moom mooy faj lépp la yu ci wàllu varicocèle, lépp la yu ci wàllu walax njaan, estomac yi ku am jafe-jafe boobu moo koy faj. bu fekkee da nga am ndoxum siiti moo xam ne mooy rey walax njaan yi da koy faj ba mu wér. bu dee jigéen buy sëy muy tuuru ñaareel jigéen naat lépp lu mu sëyoon ndoxum siit da koy def, na ko jël. bu dee jigéen dafa am jafe-jafe buti njurukaay na ko jël, ndax mooy tax yaram yi mën a activé wu bu walax njaan yu ñëwee mën a dugg, dana ko permettre mu mën a activé ba mën a ubbi ko. bu dee góor bu amee jafe-jafe walax njaan lépp lu xeetu mbirum estomac yooyu na ko jël. benn litre ndoxam ko nga def ci benn reen démb bukki di ko jël kaas 8 suba kaas 8 ngoon. bu jeexee nga def ko même juróom-ñaari biteel. loolu mooy bu njëkk bi. ñaareel bi ngay naan buy kaas suba kaas ngoon te bañ koo suko tam nekk buy bu baax, jàmm rek naan xent naan kaas suba kaas ngoon. ñetteel bi mooy nga wut vinaigre pomme bi, cycle de pomme am na vinaigre. soo xëyee jël ci juróomi kudd def ko ci litre ndox bu sedd, ndox mu sedd lay doon, da nga koy bàyyi mu fanaan. boo xëyee nga tànk juróomi kudd yu mag sotti ci, daat koy taaj def ko ci palaat toog ci yor ci tistal yi, bàyyi ko ci lu tolloog 30 minutes suba ak ngoon. amul benn xeetu varicocèle bu mënta faj ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala ak ci ndimbalul xam-xam li nga xam ne xam-xam boobu dana yàllaa ko fi def. waaw nga yor ci tistal yi bàyyi ko ci ab diir lu toll ci 30 minutes suba ak ngoon. dangay tànk litre ndox bu sedd jël juróomi ko di sotti ci def ko ci palaat toog ci yor ci tistal yi, maanaam xóor yi ci biir, xóor yi di yoore ci biir ndox mi. lépp lu xeetoo xuuxaan da koy faj ak jafe-jafe bu mën a nekk foofu rek. te itam nit ki di wattandiku sol yére yu xat ba caleçon yu xat, yooyu c'est très dangereux ndax ñoom seen degré warut a weesu 35 degré. bokkut ak tàngooru yaram tàngooru yaram mën naa nekk ci 36,8 38, waaye ay xuur ay tistil ñoom seen seddaay 35 waru koo weesu. boo solee lu xat nag ba tàngooru weesu foofu ñoom duñ mën a togg walax njaan yooyu te ñoo koy fabriqué, ñoo koy defar. kon nit ñi nañuy bàyyi xel ci li ñuy sol, muy góor muy jigéen. li góor am ci ak wàll jigéen am na ko ci ak wàll, nañ ko bàyyi xel. ñeenteel bi mooy da ngay gis koo xam ne day am ay douleur di metti, bu amee problème varicocèle boobu na wut xooxi tàndarma lu tolloo 2 kilo ba ñett mu weer ko ba mu saaf ko comme ni ñuy saaf ko fi dëbb ko mu nekk sunguf. bu xëyee jël ci kuddu sotti ci kaas baxal ndox sotti ci ba mu fees mu yëngal, bu sedda mu naan suba ngoon. bokk na ci liy tax nit ki ndoxam mën a doy sëkk, walax njaane yi mën a am bopp, mën a am genn mat sëkk ci seen forme. bu dee jigéen dana tax butitu njurkaay gi activé wu set wicc, mën a am ay nen, mën a activé yaramam. da ngay wut 3 kilo yu tàndarama yu tooy nga dindi xoox yooyu, tàndarma yëpp nga dindi xoox yi. biir tàndarma yooyu nga sol fi grain bi ñuy tuddee grain rochade, am pepp la, nga sol ko ci ba mu fees nga def yëpp ci siwo, nga jël litre diw oli sotti ci. saa boo xëyee jël ci juróomi tàndarma. lii mooy li ñu leen indi doon tey. ñu ngi dellu di yeesal sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu del si rek ci jàngale loo xam ne lu am solo la, mu jëm ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe baat, muy guwaatar wala asim wala asma wala tawati dënn wala tawati gimiñ, ba ñuy nàcc, ba ñu mbuuraan, gimiñ guy xasaw wala duróor buy génn. loolu lañ bëgg a jàngale, joxe ci luy saafara. danañ jàngale tamit lu jëm ci wàllu hépatite B, A, C, yooyu yëpp li koy faj. ñuy ñaan nag ku ko dégg mu jottali ko moroom ba ñëpp mën cee jot. waxuñu luy dànk, luy faj lañuy wax, luy faj. koo xam ne daa am tawati baat nga xam ne, wala tawati guwaatar wala tawati asma wala asim yii, wala tawati boli, na wut xabatu sawda 3 kudd yu mag lay wut, mu baxal liitaru ndox def ko ci. su baxee juróomi minute
mu jël kuddu xorom si ñuy xorome añ genn kuddu mu def ko ci daal di koy teggi di ci gàllax ko ci bis bi ay yoon ku amee guwaatar ku amee tawati boli ku amee asma ku amee asim ami daal yi ak xeet yu mel noonu wala tawati dënn ñetti kuddu yu mag ci xabatu sawda moom ngay jël nga jël liitaru ndox nga def ko ci nga baxal ko mu bax 5 minute nga jël kuddu xorom gu mag sotti ci daat koy teggi bu seddee nga di ci gàllaxndiku ci bis bi ay yoon loolu dafay faj lépp loo xam ne laal na tawati boli fii wàcc jëm suuf wala tawati bëñ mbuuraan wala gimiñ guy xeeñ wala li ñuy tuddee koo xam ne buy wax day am douleur boo xam ne du naqaree day naqari na ko jël ñett kuddu yu mag ci xabatu sawda nga boole ko liitaru ndox baxal ko 5 minute nga jël kuddu xorom sotti ca lépp luy asma wala asim wala tawati dënn tawati baat yi lépp lu koy laal nga di ko galaxndikoo ci bis bi ak koo xam ne dafa dem ba ñàkk nget nga xam ne bu fóonee dara du xeeñ ci moom wala ñàkk caf ko nga xam ne bu mosee dara du saf ci moom noonu la koy jëfandikoo. Bu dee wàllu tawati hépatique bi koo xam ne ak bu mën a doon moo xam A bi la moo xam C wala B wutal daakaanday werek 1 kilo nga wut doomi saab-saab bu ko xoli nag jëlal lépp xottu weeg lépp rek lu tolloog moom tamit liibar wala liibar ak genwal nga boole yooyu ak sunguf si yépp ak daakaanday def ko sunguf ba mokk nga lay ko soo xëyee nga jël ci kuddu def ci kaas baxal ndox sotti ci yëngal ko bàyyi ba mu sedd nga naan ngoon nga def noonu amul benn hépatique ba mu mënta faj ku amee hépatique B wala hépatique A wala C bi nga amee wutal daakaanay we rek 1 kilo nga wut doomi saab-saab mooy doomi nebedaa yooyu bu ko xolli nag jëlal lépp rek. yegg si leen ak jàmm fii ci Mbodiène TV. Mbodiène TV télé Cheikh Modou Mbodj la def naa ko muy sama yitte. télé Cheikh Modou Mbodj ñi ngi leen di sakku ngeen abonné ci chaîne bi def ko seen yitte ngir jot bépp vidéo ca nam gën a gaaw jërëjëfati Cheikh Modou Mbodj.